l'émission. On va enchaîner avec nos coups de cœur comme ni ñu koy defee chaque lundi. Alors ci kanamu Malal ak Niagas, Bijou a choisi 3 titres yoo xamante ni c'est pour marquer wala dem ci mouvance su weer bi di mois de mars. C'est le mois des femmes. Mois des femmes, Pape Cheikh, parce que 8 mars bi di ñëw la ñuy célébrer journée internationale de la femme. Adduna bi yëpp dañ koy célébrer. C'est très rare que am benn jour boo xamante ne jigéen yi peu importe seen condition fu ñu jógee ban formation la ñu am ban pays la ñuy vivre seen religion seen ay croyances dañ koy fêter ndoo ensemble pour juste di xeex tout le temps pour jigéen yi gën a jëm kanam parce que bu ñu seetloo avant ñu koy voter jigéen amul woon sax droit dem ci urne yi di voter di xool kan mooy nekk président donc ñu koy xeex ba léegi égalité la ñu bëgg entre góor yi ak jigéen yi xam naa ni dinañ ko mës a am incha allah ñetti woy yi ñu tànn nag ñett yëpp dafay mettre en avant jigéen di ko sargal comme ni ñuy waxee dañuy commencer par Alicia Keys bi nga xam ne Superwoman la woy parce que tout le temps Superman la ñu xam mais bi pas Superwoman la te ci biir woy bi dafa jël dundu 5 femmes kenn ki astronaute la keneen ki femme au foyer buy sonn ak ay doomam benn working girl bu nekk bureau di xool nu muy ñibbee avant jant bi di sow mu dem tëddal ay doomam benn étudiante africaine beneen nit boo xam ne mi ngi ci teen di ut ndox loolu yëpp pour famille pour wane ne jigéen ñi ak lu ñu mën ci def. Pour les femmes, belle chanson. Pour les femmes, pour toutes les mamans qui se battent pour vraiment yar seen ay doom nga xamante ne lu ñuy def yëpp pour mën éduquer xale yi bu baax la bu ñu jógee foofu dañuy dem Nigéria sama dëkk ak Two Face woy boo xam ne ça a fait le tour du monde je pense jigéen yeeg góor yeeg ñëpp a ko woy African Queen lay woy pour rappeler nit yi rek que jigéen ak fu mu mënti nekk ren ngay doon. ak deux faces Two Face Idi bi woy bu dootul fay la de pour les femmes surtout bi kay dootul fay Pape Cheikh et je pense que jigéen yëpp a ko adopté moomal ko seen bopp ndax sargal bi mu leen di sargal dafa sax mujjee ëpp ci biir woy bi góor bu ko woyal sa soxna tamit di nga gis résultat yi tout de suite après. Happy wife, happy life. Happy life comme niñ koy waxee on finit par le Sénégal comme niñ koy defee chaque lundi ak Go Ndiaye moom nag taaru jigéen la woy d'ailleurs le 7 dafay sargal jigéen yi Grand Théâtre te fii la ko commencé ci woy bi ak clip bu nice lu muy wax xees wala xeereer. xees wala ñuul aussi wala ñuul. ñëpp a rafet on your choice. on your choice jigéen ñëpp a rafet en tout cas ñu may ko ñëpp. bu dee liggéey jàppal bu dëgër dëgër di nga fas yéene teel sa yaay. bu dee jigéen yërëmal ma ko ndax xale bu jigéen war la joxoo. góor gi Njaay tamit woy bi jigéen ñi la ko jagleel la. jigéen ñi la ko jagleel ñëpp a ngi préparé le 7 mars. le 7 mars parce que suñu journée lay doon xam naa 8 mars mooy journée de la femme mais moom da koy anticiper le 7 Grand Théâtre pour célébrer la femme donc jigéen yëpp nañu àndandoo dem Grand Théâtre le 7 mars pour fekk fa góor gi Njaay donc ñetti woy yi dañ ko may toutes les femmes du monde toutes les femmes sénégalaises vous êtes des reines et vous êtes des superwomen notamment ñetti jigéen yoo xam ne dañuy fêter seen anniversaire tey Adja Diallo depuis Nanterre de la part de son frère Lamine de sa maman Adja Ndeye Fatou Cissé bi nga xam ne chaque jour dañuy seetaan bisous à toi maman à ma chérie Matifal depuis Bambey yaayu bébé Bijou happy birthday ma chérie ak suñu benn yaay bu tudd Adja Daba Diakhaté maman de Pape Cheikh tey lay célébrer anniversaire am donc j'aimerais bien que ñu woyal ko joyeux anniversaire ci plateau bi. To you happy birthday to you happy birthday to you sama yaay. après lenn rek moo ma naqari dama bëggoon nëbbu anniversaire bi fàtte lu ko parce que maire yi boo leen souhaité joyeux anniversaire bëgguñu ko xaalis la ñu bëgg ak yooyu yëpp franchement dama bëggoon def genre dama fàtte quoi message et c'est que je l'adore mooy sama premier fan ma mère je t'embrasse très fort dundal rek loolu laa la maman on t'adore voilà c'est de la part de tous tes enfants de la télé et puis Malal ñu ngi bëgg a jeexal yeewu leen bi tey on est